waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu lax awrawu nay képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp bu baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa ba jaayag fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggu moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi yaay sama Sadio Bane pew woo naa la ma ne kàkkatar moom garab gu mu yéeg day nu roog moom mi ndaw si le kaay bul changé yaay sama Sadio Bane pew woo naa la ma ne bay bar moom garab gu mu yéeg day nu roog moom mi jaaz ndaw si la safur la bay bar kaay bul changé yaay sunu Sadio Bane bay ndeera mën a boy woo naa la Barthélemy moom garab gu mu yéeg day nu roog moom mi waaw bay bar kaay bul changé discours de naa rek coono bul changé discours am nga jàmm waaye weetaay non man tey damaa xëy sama xel mi dem ci Aliou Mbaye Nder weetaayu kaaso booy gëmmu di jooy doo ko tey kaaso leneen laa dem ñu corriger nag non temps yi gis naa ni ngeen di corriger nag j'ai tout ché barke yow mal xiyam non j'ai tout compris da ngay wax li ngay wax nit dugg naan la xëri non nga baal ma waaye nangam ak nangam ba xam mën naa corriger yow kay corriger nga ba pare yow fu ma la xëtee ay cours rek bu mu la bett à tout le moment cours mën naa ñëw rek fu ma la xëtee ay cours rek bu mu la bett am nga jàmm waaye Mbaye Nder mën naa woy de yaay sama Sadio Bane pew woo naa la ma ni bay bar moom garab gu mu yéeg day nu roog moom mais waaw Barthélemy kaay bul changé am ngeen jàmm attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ku corriger yaa xam barke yowmal xiyam lu waay waxoon na ca dellu yee noo tey xibaar amul bay bara am nga jàmm jaaz ay yàlla sant bu ne dégg naa ko ci réew mi waaye jaaz kii bu dul portugais mbaa chinois na ma jaaxal am nga jàmm pronte kiicoo déet jaaz amul ci waaye Sénégal dox dëkkum dox réewum dox daje la moo wolof njaay sàggan rek nekk ci réew war koo gérer téye ko sa loxo di xulle rek ba ay ñoom jaaz ak bu dee ngay dégg rek ñëw téye réew mi sa loxo am nga jàmm nga démocratie boo mën ci réew mi dëgg nan xoolaat nag nan xoolaat ku ne fa nga jógee nag wax dëgg yàlla waaye nag garaaw àdduna yàllaa ko moom am xaas réew ñàkk xaas yaru di xalaat kaso di siisu attachez vos ceintures de immédiatement l'avion va décoller d'ici quelques secondes j'ai en train de faire la réfrigération parce que moom fetal la yor avant de parler avec lui da ngaa war a bind teg 5 noo day fetale de fetal la yor bàyyi bar am nga jàmm fetal la yor de non bala ngaa dugg ci dossier da ngay bind teg 5 ba pare dafa soof noq doom yi xewi na xeexa ngàndaay xewi na am nga jàmm mani waxuma loolu mani Baye Diop Taïf da doon ñuus Abdou Nguer yéen ngeen Baye Diop Taïf da doon ñuus Abdou Nguer da ko doon ñuus émission bi ñu def barki démb émission bii nii ñuus yu métti la ko fa Diop Taïf ñuus waay mais émission bi jeexee non loolu moom yëgoo leen Diop Taïf ñuus yu métti la ñuus Baye Abdou Nguer bi mu nekku till kurpañ dani ko man ngay jëm paaka ma ne ko du paaka wallaay loxo bee xor rek Taïfien la Diop Taïfien la de laay lay la Taïfien la
loxo yi moo raw bu maçon daa xor rek Abdou Nguer excuse nous de laa ilaaha illallah man de yaakaaroon naa ni man kañ xawma kañ laa gëj a gis nit dóor nit kurpeñ mu naan ko ba xam yaa ma xaañ wala yaa ma jam non Baye Diop tey nag sa loxo yi war ngaa soppi kii bi de ma ne ko ca loxo yi bari na sawara torop waaye Baye Diop tey mii loxo mi bari na sawara am nga jàmm ba pare dégg naa ci manipulation Baye Madiambal Diagne xaw ma fu mu ne rek localisé naa ko fu ne munu Diop Taïf daa jam Abdou Nguer non du jam de loxoy xor Taïf mi yee la tey du jam de Baye Madiambal du jam de kurpeñ la am nga jàmm on xamu nu ñu noq jame nit paaka rek mu xëy dem plateau am nga jàmm Abdou Nguer yaa mën a fen bàyyi leen manipulation bi am yow ba léegi xamoo ni du paaka kurpeñ la Baye Diop Taïf loxoy daa xor ba pare prépare-toi non Diop Taïf mi bind na plainte de non bind da leen di plainte Baye Diop Taïf neen da leen di plainte parce que diffamation la kurpeñ la dóor nga ne ko dalaa jam paaka réew mi la fa ngi ci ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm corrigé lii sax corrigé leen parce que kurpeñ lañ ko dóor mu ni dan maa jam paaka mi ngi mel ni waajan mbejan rek ñu ko tell mbéj mu naan am na ko ma yan móol ma ne ko du móol de loxo yaa xor ba pare fa la jaare nelaw daa biddanti ba nii may wax ak yéen mi ngi nelaw 1960 lan ko mbéjoon mbéj woowa saar wa demoon nag daa delsi Baye Diop Taïf ñuus na Abdou Nguer ci fer pere ci lu kenn yëgul nag ma sàcc wax leen ko am ngeen jàmm ñuusal nañ leen Abdou Nguer ñuus yu métti la ko ñuus ba émission bi jeexee Diop Taïf fay wëyu daa bàyyi ba émission bi jeex ba journaliste bi ne la science élevée mu ni ko yóot kor xam nga kor bi mu ne ko dajj kurpeñ daa yuuxu ni ko man ngay jam ma ne ko du jam wallaay Ndakaaru njaare yëfi xew waaye fii laa toog dégg kurpeñ bi Baye Diop Taïf sa loxoy xor na am nga jàmm Abdou Nguer boo xamee di nga fanaan ci ngaam nag Diop Taïf de pelentam bii fexeel nu mu ko retiré am nga jàmm dangaa tooñ ñu ñuus la ba pare nga dan laa jam paaka xëy band sab loxo am nga jàmm lëfa nga ci mim réew mbaa kenn yabu la yé ok man deuxième noo ko xawa je suis tellement un peu peur nag bàyyi bar mbëtt mi ma ne ko faire pele laa woote da am nga jàmm la semaine passée j'étais écouté bërki démb sax nga ni Baye Sonko dina la altérer politiquement wala nga altérer ko politiquement waaye sax incha allahu rabbi yaa koy altérer politiquement altérer la ñuy wax suul ay jo Baye Bar ñëw ci loolu ñu waxtaan damaa gëj waxtaan yow am nga jàmm faire pele rek mëq doom bu mu jóg nga jàmm lu kenn yow la bismillah Baye Bar naa rek coono nga ni la wax yow naa la man ak yow yaa fi woote woon mortal combat l'un d'entre nous va enterrer l'autre politiquement parlant maa la ko wax fi tey moom da doon woote gatsa c'est enterré physiquement man ñaanuma yàlla ëllëg di ko enterré physiquement wante politiquement moo may suul baa ma suul ko te wallaay du ma suul wallaay du la suul xaw ma kañ ngay suulu kon ma ne ko ci xaw ma kañ ngay suulu gën na law demin de barke yi noo gën na law demin parce que lii fës ci cuukeli xibaar yi sa mbalaanum kiiraay dañ koy teggi barke yow mal xiyam dañ koy teggi non dañ koy tegg non bu la suululit rob nan la de yow bu la Baye Sonko suululit moment bi yow yaa ngi ci buntu rob yaa ngi ni ci buntu morgo bi ñu naan leen ko ñaanal ay waaye yéen de néeg la borom a cay fanaan lii la wax ni Baye Sonko dinaa ko suul politiquement wala mu suul ma politiquement te incha allahu rabbi maa koy suul parce que jënd nañ juróom-ñaari mètre percal xaw ma la fa ngi ci mim réew de si la fa ngi ci mim réew ma ne ko ñun patriote jënd nañ juróom-ñaari mètre percal de sàllaaw lii xeeñ nii bu dakkul cim kan ngay fanaan de Baye Bar am nga jàmm ndax coowal Ndiaga Diouf buñ ko dekkalee ci fer pele ndombal tànk la nga amoon Assemblée nationale dañ koy tegg ci fer pele non si dañ koy teggi te buñ ko teggee ci fer pele di nga mbiic war mbiic jàkkaarloog Baye procureur ci fer pele bu la yàlla dimbaliwul ci fer pele ci ngaam ngay fanaan ci fer pele
man nag xërisatub kocc bi faire pele laa woote ndax goon nga yor voilà Njaga Juuf ba tey ñu ngi koy jooy fàtteegun ko am nga jàmm naan leen café jël leen seen temps de fetal la yor de naa def ak coono yow ay waay ndaw Samba xaw ma yéen ñaar ku ci war a enterrer morom pratiquement waaye yaa ngi xeeñ am kan de mbëtt mi Baye Bara am nga jàmm ma ne ko ci weetaayi kaasoo bay gëm mu di jooy doo ko tey kaasoo leneen laa xawmal tax woykati jëkk yi mën a woy waaye amuñu inspiration ñoom amuñu inspiration woy nga ni mbëggeel googu mën nga ko def kaso rek yaay sama Sadio Bane pew woo naa la ma ñàkk sama ndey dootu maa ko def Baye Baray woy de woo naa la ma ne kàkk tar moom garab gu mu yéeg day nur ak moom mais waaw Baye barkaay bul changé non si du ci yow du ci man ci Baye Njaga Juuf laa mbay du ci Baye Sonko du ci yow ci Baye Njaga Juuf la parce que yaa ko dooroon goon ci faire pele kiriku yéy na ca yàbbi Abdou Mbaw am nga jàmm nga ne yow yëf yi noo ko gisee Baye Abdou Mbaw excuse me de tey la samedi dañuy soulager non soulager ci faire pele na kàddu yu suuf na nooy voilà li Mama Mbaye naan na nooy voilà na nooy rek tey la samedi ok prenez votre temps jël leen seen temps tey la samedi non mo tey la samedi Abdou Mbaw kiriku am nga jàmm kiriku est petit mais c'est non ami am nga jàmm Baye Abdou Mbaw mbaa kenn yebu la yow loo wax ci yëf yi yow xew yi loo ci wax yow. Parce que vous avez vu que cette Assemblée nationale a commencé par violer les lois. ok yow violer les lois nga gis wax dëgg yàlla la majorité écrasante de lu ñu woote mu jàll de déet la kuma assemblée ku mbool yaa assemblée ci faire pele parce que nag Baye Sonko bi ñu koy barricade yaa ngi koy fàttaliku ma naan barricade naan Baye Sonko borom barricade feeraay ga ca cité góor gi yaa ngi koy fàttaliku yéen a ko wote woon saw carte nga ca carte Baye Bara nga ca yéen nga fàttaliku bi Macky Sall génne fii daan bato li jaar yaa ngi doxal yéen nga koy fàttaliku ok pour man fàttewu leen ko sax Sénégalais dañuy fàtte am ngeen jàmm Abdou Mbaw j'ai pas les mots parce que nag le problème se pose mooy maanaam ay weer ci ginnaaw ñoom dañoo amoon majorité maanaam di dox ci jubati ak di sànki seen doole nit ñi waaw maintenant Pastef moo am majorité ñoom nekkuñu woon ci manipulation ak injustice de ñoom ci dëgg lañ nekkoon quoi ci dëgg lañ nekkoon Baye Sonko bi ni tegg mbalaanum kiiraay fi yéen a ngi koy fàttaliku fàttaliku leen bu ma fàttali ko sama yaram daw ma jooy bu ma xalaatee xol bi fees ma jooy fa ñu jógee fu nu jaar ñun fi nu yegg si nii tey yéen na ma ca duniya tax na nu jóg di régler réew mi xam nan ta ràññe nan gëm nan li nu doon non si Sénégal ay sunu gaal laa ci réew mi ñaanal leen ñu ku corriger yaa xam na ngeen ko corriger nag dégg ngeen nga ngeen a ëppal voilà ni laay def tey la samedi saata day naat jaar sens interdit ca rax-raxi man naa ne de Mam Boy yéen Mam Boy laa wax de man maire yee tax may wax maire yi Abdou Mbow ak Baye Barthélémy Dias li ñuy wax du dëgg ay fen la voilà ci faire pele rek non day leer rek voilà ay fen la parce que bu yàggul dara ñoo fi yoroon majorité jàpp Baye Sonko toroxal ci faire pele teggi mbanaalum kiiraayam ci lu jaarul yoon te avant ñoo teggi mbanaalum kiiraayam commencé nañ koo sàqal pexe ci diggante boobu te yoon dani la kii di député boo ko bëggee maanaam yóbbu ca yoon dangaa war a tekki mbalaanum kiiraayam ba pare soog a jàmmarloo ak moom te ñoom jàmmarloo woon na nag Baye Sonko bu yàgg te teggiwul mbalaanum kiiraay mi donc benn wéyal ak ngeen loi ba réew mi yuuxoo ngeen dem wote ju ko pour ñu tegg mbalaanum kiiraayam ñaar ngeen barikate ko at moomu amuñu bak at moom ñun suñu bak bi une personne daaw jéeg ni duñ ko baale
non ñun daaw la ñu waroon a am bac xëy war a jàngi duñ jàng ana jamankaa xari jamankaa weer woowu dañ leen di nduggal di leen ko jël ñun fàttewuñ dara weer woowu bu ñu bëggee dem mar dañ leen di nduggal di leen ko jël voilà dem na ba cité kër góor gi maanaam doon la zone le plus sécurisée du Sénégal moment bi ñuy sécuriser cité kër góor gi benn pokos agresseur yaa ngi wër ci dëkk bi armée de terre l'air mer marine nationale sapeur pompier ñëpp cité kër góor gi lan rangaloo di surveiller Baye Sonko voilà moment boobu agresseur yaa ngi rey nit ñi voilà ñun on a touché fàtte wuñ te fàtte xaju fi léegi nag yaay maam booy Abdou Mbow ak Baye Bar mi li ñuy wax taxawul coowal Ndiaga Diouf daa jiitu saak juddu ku ko jàngu ci histoire maa ko la ko nettali boobu booy laa tab ragal la kat dañ koo tiiraloo mu tiire moom Barthélémy Dias bu doon moom la fii ba l'an 2100 du tiire mais ka topp ci ginnaaw nan ko dóoral moo ko sànq dóor yee ko indil dóor yi tey na ngeen def ak coono am ngeen jàmm ku corriger yaa xam dëgg du rombi nopp amul lenn loo xam ni lu gouvernement bi mi ngi koy def ñu naan lii gouvernement bi def du yoon amul lépp lu gouvernement bi def ci xam-xam la ko teg coowal Ndiaga Diouf ñun suñu yoon coowal Ndiaga Diouf loolu moom Baye Gise la Baye Gise mooy dikk la moo mel nii juge ak procureur moom seen jikko neexuma dara dañuy toog fàtte dossier ñu yee ko ci faire pele ma ni maa kayit woo xamante ni à tout le moment rek mën naa fanaan ci ngaam non la c'est ça la vie procureur duñ fàtte ñoom dana soof ay kayit lan yor dañ koy riime du fëkk du bënn du màgget ginax du ko lekk li ma ginax soof bureau procureur amul ginax ba mu ne ginax sax ñu man ni dossier Baye Bar ba ginax yi lekk nañ voilà bureau procureur amul ginax ñoom malaajoo la ñuy socc seen bureau yi ginax bu fa dugg dem yow ma xuloo jël basal léegi nag Baye Bar léegi nag à propos de Baye Sonko yaa koy altéré wala moo lay altéré loolu après nan ko wax nan ko laaj ñuy robi ba xam garde pénitentiaire yi dañ koy laaj parce que ñoom ñooy robi voilà non ñoom ñooy robi ne on a touché et la science élevée. gën a muy def. day bàyyi. léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. dara duñ ko si mën. célibataire yu bari nga may dégg nii. waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara. gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko. waaw wax nga dëgg di leen gis ñu def ñuy entraîné. waaw entraînement bi si loxo yi la yem. ma la awra ba zéro. waaw. maanaam dañoo mballu ba jeexal. non naa waxaatam ni mballu taxut a bon. xam booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non taxut a bon. ndeysaan mballu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. nattoo voilà ku nekk lay nattoo ñii da doon def mballu ñii mu def la leneen ñii mu def la mais mballu taxut a bon. mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. waaw maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawu. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo ko si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan. garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.